salam alaykum man la tamsir Joof yene ngeen di ko sir dajo balle ma ci musique bu mo do dog nonu am ngeen ne ci fan yi yep semaine yi yep ñu doon xam ngeen tay xew bu mak la am gaay nonu Senegal moy Sokone TV ñom DJ mak ki nga xamne suñ colleague la di yaa ngeen ko diko deg ci Seereer Radio fi ni mi leen indi émission US yu nekk defi naka lañ koy tessa nak tay mom nak mo nga xamne mom Sokone Television télé anniversaire bi yeneen ko len deglu nak ci l'FM bi nak am ci suñ jingle bi fofu nonu ci fani yep après dougon na ci tay ci mbeccek ci ni about an hour ago pour ñu patali len wax bi fi bu bëno gaay yi nak lifi nak ñu ngi fofu Sokone fofu di célébrer event bi fofu nonu kuma am ci lambe moy DJ Mac man la tam ci Joof yaangi live ci Seereer Radio mang la congratulate de la félicité sa anniversaire bi Sokone TV la nga def ñu ngi rek sante yalla bu baakha baax Tamsier di ngay nuyu bu baakha baax kep bo xamne yaangi deglu radio bu mag bobu di Seereer Radio bi nga xamne liko yitel moy sénégalais liko yitel moy gambie liko yitel moy afrique liko yitel mepp fepp fu doomu afrique nek rek ñu ci lepp lu mu yëngatu ci lo xamne rek manam boy kay la rek radio bi de dina ko gungé ci tank lool la di lay sante lay gërëm bu baaxa baax Tamsier Macaire Ndiaye la ñu gën ko xamné ci djéba jërëjëf Macaire Ndiaye kon nañu duggal lifi naka yu waxtaan yow xam ngeen lifi naka lañ koy tessa loolu ma lañ jëk bëgg laacte moy Sokone TV yo ki nga ko sos yo ki nga fondé Sokone TV ak lan moy la tanga indi Sokone TV bal ñu dugg ci waxtaan ni bi anniversaire bi ak lan mo fay xew yépp dama bëgg ñu déllu ci Sokone TV lan moy bisionam ak nga ko sos yo ñono loñu mëna waxtaanal loñu mëna wax ci yoy jërëjëf Tamsir Sokone TV gagne da ko sos 2015 manam moy wër bi ñu nekk mois de juin le 1er juin la ko taxawal 2015 li taxal nak ma taxawal Sokone TV man depuis 2005 ma ngi ci radio yi ak télé di jëngatu tay mané tam gannaaw doomu Saloum dekk Sokone mané nak na taxawal ben radio bima taxawal bu ma bëggé taxawal radio bi awma moyen yi awma kuma jappalé mu am ben kilifa ko xamné dama tok wax ko té koku buma téggon loxo rek man dem na ndax somme bi sax ay 8 millions la won légui mom jappalé wul ma bima jappalé wuté mané nak na dem taxawal Sokone TV si la commencé créer Sokone TV 2015 le 1er juillet bima ko taxawalé ba paré nak ma commencé nak di filmer ak mobile phone yi ni téléphone bima filmé ak mobile phone di filmé bam yag ma dama dem ba dem bam yag mané buñu djégalé na mu ngi dag mané légui lepp luñu ma tay légui damaay bëgg di jël dikoy dajalé pour ma am matériel ci la commencé nak di jënd ay computer di jënd ay yenn matériel yi nga xamné mën ta ñak ba am sama ben caméra bop man nako jënd sama bop kenn joxul mako ma jënd ñaari drone yo xamné dañ dé filmé ci kaw dañ dé jël image ci kaw ma commencé aussi yalla dimbalen ma moment bi may wax ak yow Tamsir lu tollo 10000 abonnés ñom ñoo nek ci sama chaîne ño xamné 10000 abonnés ñom ñoo nek ci chaîne bi dimay di and ak man té may dem fu nek nak may dem fu nek partout fu nek lay dem ci dëkk yi yépp la lay dem aussi ci région yi yépp lay dem ci tank dal lool wa xam nga refi nak wa su yo obviously ya nga ci journalism ya nga ci yagulo ci wante ya nga ci style wante lifi nak Sokone TV obviously wax nga 2000 ak li wante lan moy vision ni lan nga ñu mëna wax ne mom moy vision ni Sokone TV ni test media house bu nekk lu ñu wax media house moy television moy radio amna lu tax mi jokk ganaw lol non bi nga tefene yow bi nga jekk ci liguey bi ni ngay def ni nek journaliste lan mo taxone nga sos ko lol fi nga xamne mu nga wax ne ok li lañ bëgg concentrate ci liguey bi lañ bëgg def comme ni Seereer Radio ñun ciosan Seereer mo ñu ñor yow nak la nga mëna wax ne mo la mo tax nga sos Seereer Radio mission bi vision bi ben la Sokone TV ak Seereer Radio ben la ñoo bokk ndey ak bay legi bu gisee Sokone TV ma taxawal ko moy ken de Sokone TV tay dama gis ne xibaar yi li nga xamne mom mo nek fi ci Sokone niñ koy wara jappé wuñ ko niñ wara doxale xibaar yi doxale wuñ ko da ngay gis fi ñu bari ño xamne ñu ngi ci ay jafé do gis jamais ku ci wax do gis kenn ku ci wax parce que nak amna won nañ ay journalistes mais danaka ñooñu damay wax ne taluñ won sax gox bi mom motax mané
man nak na taxawal télé bo xamné en ligne la nek bo xamné dina dimbalé askan wi nga xamné ñu ngi fi ci bir Sokone manam gungu len ci ay xibaar yu wëttu wo mais nekkuñ na télé bo xamné day jël ay mbooti jambour dikoy tek wala ay nit ñu xulo ki xex ñu dem jël len lolu ñun duñu yëna ci son 300 et quelques vidéos mo nek ci bir Sokone TV mo son ci gis benn vidéo bo xamné ay saga la wala uñu mbooti jambour wala wax leneen parce que communication dafa am li nga xamné mom la yoon wax ngay défé communication accident sax bokoy jël dañ na ni la amo droit dem jël nit ki photo ko mu ne fang nit ñi dikoy gis mu gañu wala leneen ñun lolu ci côté bobu la nga dañ lay communication autrement lool mom motax ñu taxawal Sokone TV chaque année lolu def ci ay lepp pour wax la rek ne la dal pour wax la ni la ci teunk manam bo gisé ñu taxawal ko mom moy que ne nañ joxe xibaar bu wërté wo surtout askan nga xamné mu ngi nekké fi ni lolu am solo li nga wax nik té am nañu xamné li fi nek motax lu ñu wax ci anglais rek moy li fi nek so gisé lo xamné li xamné dañ ko bëgg wanti gisuloko nga créer ko sa bop lolu mo taxal ñu taxaw Seereer Radio ak Seereer Social té lolu li nga wax exactement man understand comprendre nako baax li fi nak lañ koy tessa yow comme numa la wax rek ya nga ci journalism lo ñu mëna wax yow la mo la inspire nga dugg ci journalism ci media especially bi nga dugg be sos tay ni sos sosante bi nga xamné tay sa anniversaire mom ñoo celebrate 6th anniversaire am tay lan mo la dugg ci journalism ko mëna wax né mo la inspire bo nga dugg ci journalism ak bi nga gën journalist en media houses nga ligéyal bi nga dugg ci journalism be tay waaw bo gisé ma dugg ci journalism dama gis né tay Afrique wala ci Senegal gi ñu nek manam amna lu bari lo xamné nit ñang koy gis way amo droit pour wax ci bo nek journaliste politico il faut nga nek politicien té bo nek politicien itam dafa am mbubu yo xamné boko solé da nga mëna am droit wax ko bo nek journaliste amna lo xamné ñëma woko wax bobu yalla dimbalé ma may jang mané nak atam man vraiment gis na journaliste yi di def liguey bu noble ño xamné dañuy def investigation xamna français yi dina la xaw ki manam dañuy gestu ay journaliste yo xamné dañuy gestu lepp luñu joxe parce que xibaar bokoy joxe dafa wara wër kan bala nga koy joxe ma gis gestu bobu ñuy def mu neex ma lol mané dal xaaral musuma am mbokk bu nek journaliste nak musuma am mbokk bu nek ci media mané xaaral man li neex na ma si la démé gis ben kilifa bu ñuy wax Moussa Diallo mu yéré ben radio bu ñu doon wax Fetlo FM radio bobu nonu bi ma démé wax ko expliquer ko ko mu néma man dé lén la bëgg bu dé pour l'instant mu nga ñëw def gënaaw yaa ci formation mu nga ñëw def li nga xamné mom mo nekk si radio bi ngay animer ndax nga gëna mëna mi animation lolou mo mo indi tour DJ mak bi ma nek ci ba ben jour ganaw tay amna lo xamne boko bëgge def té amo xam xam bi mo lo ko def mané nak damay jangi bi mané damay jangi ma wax ko djibo lay dikka bu baax xabi bi mo boko waxe yalla dem ci yalla ko yalla xare amin ak ndjay man dit mën na la am luma la bolel pour nga mëna def mais nak yow fi nga tolni man j'aurais préféré que nga dem ci école def la formation am diplôme bi mëna def leneen yalla def sama premier sens ben projet bu ñu wax informorak daf doon former les radios communautaires ci walu communication légui yalla def ñu sélectionnement fuma def ci tay ki nga xamni mom moy tax yoré réseau des radios communautaires mom ma ñëk formé ba yalla dimbalé ma sax amna ben émission buma def ci Seereer Radio mom la démon pour défal mom waxtan wo jétaay bobu ba mu néma waw sama talibé ñew dimay def ci émission mané ko mo ngi non yalla def nak vraiment ñu dem ci gestu ci ba yalla dimbalé ñu tay ji ni ñu am nak li nga xamné mom mo nekk rôle journaliste ñu kité fofu nonu jogé fofu def radio dunia bi ñu ñëwé dunia aussi li ñu fa yobbo moy que ñu gëna am touti lo xamné yangi dok touti yangi dok touti yemat okay waxal baxal yangi don dok touti wonte mo nga continuer ma dega
Ok, DJ Mac, ok, DJ Mac. Ils ont été exploités. Ils ont été exploités, ils ont été exploités. Hello? Hello, yang don doktu ti xama xama luma def xama ñew xolo yama deg fu nek ni wa ma la deg bu xam nga fu nek li nga leer continue please yang don wax li fi nak sa am sa li fi bu waaw sa fi nek continue wa mané mané dal lolu dal mom moma duggal ci ma dugg ci tay ay di parce que media yi bo set non li ci gëna bari ñom dañ lay liggéey lool rek liggéey bobu lolu aussi tam dañ ci am ay jafé yi moy ke dañ da ngay def lu nek condition yi nek dañ koy dudd ci ci radio wala ci télé bi mais ñoo au fond duñ la baye xel duñ la respecter duñ la jox rôle biñ la wara jox ci la quitter nak dunia FM ñoo am ben wa ñoo xamné dafa bëggoon pour ku koy défal revue de presse dikoy présenter journal après ci la dem nak fé nga xamné mo nek conférence FM di fay def émission di fay def ay journal di lay def revue de presse ma paré fofu nonu senvision.com aussi ñu yitté woma ma dem fofu nonu di len di liggéeyal bima paré fofu aussi tam si nak la dem ci Africa 7 radio et TV nek fa mais tay mo wax la lo xamné musuma ko wax ci ben radio gis nga Africa 7 radio et TV xam nga lan mo fa tax ma jogé fa mom moy kéré dañ né man damay manam Seereer radio mom la gëna tek ci ko koné ñom sen télé ak sen radio légui bima ko waxé manaleen Seereer radio mu na ma nek man dama am droit def ci lu nek xam na ma tax muna ma nek yeen télé bima nek semaine bi muna ma nek ñaari heure ñaari waxtu ngeen ñu jox ci semaine bi nama waré timbalé sama mbokk seydé di ci communication ko timbalé wu mako tay ku ko bëgg def ben publicité fi ni sax ngeen ne ko na fay buma bëggé dem pour jëli leneen ngeen ne lolu li ak li ak li ak li la man leen nak man li ma yëngatu dama ci wara jappalé sama mbokk yi buma gisé Seereer radio tay ji ni mu ñu gungé ci ay projet Seereer radio tay ji ni muy jëf ay émission yu am solo yo xamné mu ngi doxal culture Seereer même bu nekké né dañ may dakk duma fayé ko sax man jaral na mako ma def ko ñu dem ba ci kanam ñu né waaw bo Seereer radio bokku na ci waye amna benen radio bo xamné koku yow ya ko dimbalé bam am fréquence ya ko dimbalé bam li yalla té waron nga dimbalé radio bi mané ko bu ngeen bëggé luy jallalé sen radio yéna koy liggéey pour wax la né la rek Tamsier des fois dafa am ñu bëri yo xamné dañ koy tu ci walu média motax man yalla né vraiment Seereer radio dafa am fuma ko té du question de xaaliss du question de lénen mais liggéey bi muy liggéey ci bopam di dimbalé askan wi di len di kungé di len di gëna taxion lool mom mo gëna tax tay ni Seereer radio ku yebo man na tok di nelaw ñeneen ci mag bu Seereer radio rek lool rek doyna ma ci tënku lool la Tamsier xamna né am journaliste mom boko invité dina wax ba xaba ba de lool ba bax da lool bax da wante li nga wax né fi nga tek ci radio fa lañ la tek yo tamit nit té xama wax ci ni rek xamna ñun ñi nga xamna ñu ngi ci suñ biir xamna di nañ xam ñi nga war especially ñi nga xamné yag nañ di déklu nañ xamanté ñi nga xamné ok li jé mak mu ngi donc ok mu ngi dess wat na ñi nga xamné yag nañ di déklu nañ xamanté ñi nga xamné am xam yaguñ di déklu DJ Mac di mëna wax di fi DJ Mac té tuddu ki naka lay koy tessa xala mu ngi yéné kay dem ak ñew ok ya ma dégg DJ Mac hello DJ Mac ya ma dégg ok xara ma try ma connecté wat ko mu ngi connection am bangi def xam luma def xam fay fi ni ma close ko fi ba paré ma ñew quality ko yene yi xam nga mo mu ngi Senegal man mangi Angleterre fi ni xara ma sendal nako amati xama quality ko yeen wa ci fo connection problème bi da fay am yene yi fi nek yang si ife nak ñom especially gars yu fu nek fu na Senegal xara ma sel man ko call de xaram mi di fin ma sen anything wa luma don wax rek li fi naka lañ koy tessa am ki naka lañ koy ci ñun ki jokkal la ba ngom hello DJ mak duga nga yaag ma deg fu nek ni hello Tamsier ok waaw ok baax na fu nek duga nga waaw luma don wax rek li fi nek ci mbiru ci waaw ngo luñ don wax ci mbiru ci ñël bi bala DJ mak di ko tam mu ngi Senegal ñu ngi Angleterre fini so yene yi problème bi da fay am wante ñu ngi jéggal su lool nonu du DJ mak don wax rek man xama digeural ko rek ñun duñ mëna wax DJ mak ak Seereer radio te tuduñ jokkel labangom ci ñu duwe jokkel labangom xam ngeen yaag ngeen especially suñ old listina
pak bagasam rek dawlam fu bihim ko am de defal ñu coverage so ñu ko gërëm bu baaxa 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 baax DJ Mack ci sa liggey fi sa bëss bi fi na dugg ci ñu waxtan sa anniversaire bi ni bu fa di gërëm tamit suñu juwé moy di moy DJ moy am jokkel la ngom ki nga xamne mo ñu introduce ci DJ Mack te bu nga xamne bu ñu introduce bi DJ Mack dal mom lifi naka meru ci dal ñun mer ñu ci contane ci liggéeyam so ñu ko ñaanal ci bëssam bi ni nga xamne mom moy anniversaire 6 anniversaire 2015 mom la doon wax non ci activité en sibati français c'est la source Sokone TV so lifi nak waaw so lifi nak so tay la 6 anniversaire tay la célébrer 6 anniversaire Sokone DJ Mack lifi nak lañ koy ci anniversaire bi mom lan mo fay xew tay mom lañ bobu lañ bëgg xam ak kan mo fa nek ak ñala fa ñu wagum ak lan mo fay xew TV ci fani ni ke bile bi di sa premier time nga def en anniversaire bi ni yagga di ko def waaw tam si sur anniversaire bi nak dafa gëna neex dafa gëna xumbu dafa gëna bari doole dafa gëna yomb ci man ndax anniversaire yi ma doon def nak mustuma am ko xamne dina ma jappelé avant anniversaire bi waay Seereer Radio Tamsier ak ñimu andal tay dimbal te ngeen ma ba man mo meuna téle jël am droit ay bari mo koy paté ay jagi praticien ak yeneen yu bari yo xamné yalla ak yow mi di wax ak man ya bëss bi bu jotay ñu soñu jappalé ma mais tay sant yalla bu baax ma am nak ño xamné japp nañ ci bu baaxa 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 baax muy yow numéro 1 benen bi ay paré bi di layti sen yexina ba xewluna ba caravane bi yebuna ko lu tollok fukki moto tay ñom ñoko jital diko yebbu ci cérémonie ba aussi ma am ay directeur africa 7 bi nga xamné mom xéxon ak man ci radio ba bak dëndé mo fa dafa ñew sax ci événement ci bopam day dafa ñew ci xewmi wa mom ñew na mais aussi journaliste bi ñu wax ki nga xam moy Abdougay mom moy def panel bi manam walu communication lañu wax manam dañ ni Abdougay communication sociale wa Abdougay waaw communication sociale dafa am solo manam nit ñi waxtanatu joko wonti mom motax problème yu bari di am légui nak lool nak lañu wara waxtane tay ji ni buñu paré nak cérémonie bi ay kilifa yu bari dañ ko féké lu ci melni aussi manam tay amna benn dëkk bo xamné yalla dimbalé na ma ñaari auto lañu luyé indi ko ci événement ndaysan té loolu lu reuy la ci man artiste yi ñew nañ ñom Fat Jambal Thior ñom capitaine ñom Selbe Selbe Diouf joké labangom ñom ñepp déplacé wu ñew nañ mais le ministre bi nga xamné mom mo nek maire fi ni muy Abdou Latif Koulibaly barki dembu dama ko avant événement bi dama sama ki man de dama xawona ki waye nak inshallah rabbi sama loxo dina ñew bala jant bi di so mu yonne mako kon a part yow Abdou Latif Koulibaly mom mo japp ci mbir mi vraiment lay di sen aussi defal nañu ay t-shirt déplacer wu na ñew na ci teunk li dal mom moy nek li nga xamne wi demba sen itam yexina demba sen mu ngi fi ni may wax ak yow aussi Jean-Michel artiste bu mag bobu comédien bi nga xamné ci télé yu bari mu nga fa mu ngi fi Jean-Michel mu ngi fi ku bax mom itam artiste la mu ngi fi ak aussi systémien mom da fay def one man show mom tam déplacer wu na de Kaolack mok benen xaritam ñom itam ñi ñew pour xew bi car ma sha Allah dal am nañ yaakaar ni reng mom moy dakk ay kilifa diiné itam déplacer wu la ñew Seigne Abdou Karim bi nga xamné mo nek pakala kilifa gu mag ko xamné dafa déplacer mu né dara déranger wul ko lu dul bes bi dina ñew ak Serigne Abdou Hakim bi nga xamné aussi dem mo ngi dekk Google mom itam déplacer wu la ñew ak directeur yi ñom Mbatu FM Moussa Mané sama publicité daf koy jël dikoy tek ci radio bi dembu lañu invité radio ñu def émission publicité wax lu ñu neex ci radio ci plateau radio bi ak SKF ñu ñepp tay ji ni ñu ngi ci salle bi di def man ni may wax ay auto bi jël ci na ma sax ko ma dem mais ganaw ya ma tiyé rek
Duma la yaga tay duma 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 duma
kilifa lepp lañ wax xamne xam dañu wax ci mbir séral artiste mi jox ci liguey bu rafet kon nak ko ku nekk amna tay besam la comme ñepp ci wara jox so ñuhi nak motax li nga wax ni ñepp ñu jox ñew do fekkale fofu gaay sir radio yi ñom jokkal la ma gom leyti sen demba sen ak suñu séral artiste ñom xatikoli mari ngude jox nak yoy nonu gaay yi nga xamne mënu ñu ñew sax ñufi nak ñu ñew ni dara ak ay juju yi nak lañ koy tessa am sirigné ay politiciens yi motax bettuma ñom ñepp ñew téwu sa bi dul bettuma nité nonu nga mëna mel ni nga mën ya nga ci liguey bi nak ya nga ci liguey bi di jappalé askan bi motax li bettuma ci won ñu la gërëm bu baaxa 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 ba won té lifi nak lañ koy tessa am sa lifi bi yow su oké ya nga do wax lifi nak so li mu anniversaire bi def bétay bé tay tay ci guddila jeex na lan la nga def nak la nga programmer event bi pour mo moy xam tay ci cérémonie bi xam nga essay ni tabaski bi dafa jégé ci té nawet lañu nek loolu mom motax mané ñaari parti la koy def tay limay def moy damay def cérémonie bi 19h manam 7h ngone mune ma jël ay domi soko ñu nekk fi man ma dié len formé len nan lañuy vidéo nan lañuy filmé nan lañuy monté ba nga xamné aussi dana out ay partenaire pour nak ma am ben siège ci soko nga xamné Sokone TV da fay nekk fi ni man xalé yo xamné ñom ñoy continuer liggéey ci ngor dëlu la tay mom 19h rek lañuy arrêté la muy 7h bu défé ñi bi man ma préparé dëlu Dakar parce que suba dama wara liggéey wat dama nek ci tourné lool dal mom mo nek li nga xamné dal mom lañuy ki tamsé wa jeureujeuf lefi nak DJ Mack so am li nga ñinga jow jihi lay waxtaan ñu fini xamna ne so loxo jappale tay man ma la tey rek fofu non du man denal teela bay wonte ñi nga xamne lefi nak ñu bëgga xam naka la ñoo contacté ci yow sa Facebook sa media sa social media mu ngalé bu nga wax fini social media Sokone TV ak yoon ak sa social media yow sa personal social media mu nga ko wax fi koy fe gaay dégg ko ñu mën la xam naka lañ la follow di la partager ak yoon askan yi kep ko xamne yalla may deggu ci Seereer Radio man ndaw la bo xamne agressé wu mo ndaw la bo xamne doxuma di triangle ndaw la bo xamne aussi tam dama jeriñ saskan ma tan li nga xamne mom moy la communication tay yitté wona bu baaxa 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 baax bu mako yalla maye am des partenaires yo xamne dina ma permettre ma am sama télé bop bo xamne dina mëna woné lepp lu ma bëgg woné ma ngi ci ma ngi jëm mais bo setlo tay materiel yi ngay utiliser rek dafa metti pour nga am ordinateur bu baax moy lolou nga am ay appareil yu baax yoy filmer dafa jafé benen bi pour ngay dem ak ñew xam na nit ñi buñ la soxla la Sokone wala soxla la Tamba nga mëna taal sa auto wala nga taal sa moto dem déplacer wu rapidement ñew da fay xawa jël temps mom motax lolou dal mom mo nekk suñu problème dinen di wax ni da côté bobu non rek da moy hello ya ngi dog de hello ya ma dega DJ Mack hello okay all right okay mo fogu nga def non dal lañuy wax parce que liñu bëgg moy ñu am suñu siège social parce que c'est non mon Dakar la nek di def fofu lu mais Sokone bu ma sañon dina fi am même bu nekké ab ben studio la bo xamné damay défar la nga xamné dañ fi mëna def ay émission en live def lu bari am ay caméra ak yoy moy suñu yéné lool nak yaakar nañ ko suñu bop à 100% ñu koy dox aussi ñene ñi nga xamné ñu nekk ci média aussi té bu ñu aussi ñu ngi taxaw képp ku ñu yitéw la da ngay dem taper Sokone TV da nga gis ben logo bo xamné manam ab kal la bo xamné boko gisé rek da nga gis Sokone TV bi aussi suñu page Facebook bo défé Mack rek da nga am lepp lo xamné
sur Facebook là c'est tank dal lo rek la Tamsier di lay sante di lay gërëm di gërëm wa Seereer Radio di lay gërëmal bu baaxa baaxa baax nak aussi ci ni ñu jappalé té du man kessé du mo kessé du Sénégal rek fepp fu ndé yité wo rek yang ci duggal sa loxo di ligé jëlé jëf ñu lay contané bu baaxa baax jërëjëf DJ ma jërëjëf so Sokone TV S O K O N E TV TV and mak bu mo wax fofu non Facebook MAC di nga ko fa gis fofu non DJ mak DJ mak ñu la congratulate félicité ci bës bi ni sa ya nga xamné ya ko mom ñu nek ñu la ñaanal bu baaxa baax sir radio fi ni ak sir resource center nek fi Angleterre la bës bi li ci bëgg yoy ko ya ko xam yana la ko yalla may yalla jappal la sa liggéey bi nga tok bay di saliber anniversaire ay ati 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 ñu la gërëm de la santé de la ñaanal jëri jëf DJ mak so mom mo nek nonu jëri jëf DJ mak jëri jëf DJ mak mo nek nonu mom mo nek suñu jëf bi waaw jëri okay thank you DJ mak mo nek nonu mom la do waxal ni sanxa si lifi naka lañ koy tessa bayina ko bi dem fum nek ni xamna loxom yeneng ko deg loxom gi tete fum nonu mo tete fu jixel rek fofu ne fofu mi ñew rek duga fi waxtana ñun so ñu ko gërem bu baaxa baax di ko ñaanal ci besam bi ni man la Tamsier Joof yeneng do deglu ci radio ci sam programme bi la ñew wax ci sam Seereer programme jeureu ngeen jëf bi benen yoon